salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax alhamdulilah. ñu dellu si waat fii nga xamante ne moom mooy suñu plateau parce que yéen leen jox li nga xamante ne moom moo weesu ci semaine bi ak affiche yu làmb yoo xamante ne jot nañ ko fi ci diggante bi ñu fas yéene leen ko dégtal ak benn PV boo xamante ne tey jot nañu ko mu nekk PV bu Gandia Fama loolu yëpp incha allahu rabbi dinañ ci ñëw ñu jox leen annonce làmb bi làmb Momo le villageois fay ci Toubacouta du 1er au 3 juin 2025 fay ci Toubacouta premier jour mu tegal mbër yi li nga xamante ne moom moo di 200 000 raw gàddu 200 000 poids léger 600 000 poids lourd 1 million de francs CFA fi nga xamante ne moom moo di ca Toubacouta bu ñu jógee foofu noonu dañuy dem làmb Ndindi Fall fële nga xamante ne moom moo di ca Jilaas làmb Ndindi Fall sargal docteur Virosa ak ki nga xamante ne moom moo di Faya bu Ninki Fata ñooñu lañ fay sargal 2 catégories la poids lourd poids léger 500 000 poids lourd 1 million animation Maodo Faye ak ki nga xamante ne moom moo di Mbayang Loum foofu ca Jilaas lay xewee le 23 et le 24 mai foofu ca Jilaas ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo di lamb ASC Jamono de Bani tout près de Toubacouta 1 kilomètre de Toubacouta ci yoonu Missirah bi Bani mu ngi foofu noonu mise total ñu teg ñaari nag ak 530 000 mooy mise total bi premier jour nee nañ tegal nañ mbëri li nga xamante ne moom moo di benn saaku ceeb 15 000 francs deuxième jour ñu tegal mbëri li nga xamante ne mooy poids léger bi ñaari nag ak 15 000 francs troisième jour ñu tegal mbëri li nga xamante ne moom moo di 500 000 francs CFA ñu ne animation Khady Sow ak ki nga xamante ne moom moo di Khady Sow Jilaas ak ki nga xamante ne moom moo di Babou Sène ñooy féete ci wàllu animation bi bu ñu jógee foofu ñu ñëw ak yéen ci làmb bi nga xamante ne moom moo fi amoon ci semaine bi ñu koy dippee le classico de ñoom baato muy làmb Daga Jawdi bi nga xamante ne moom la ñëpp doon coow làmb bi yegsi na jeex na ci jàmm ak salaam organiser nañ ko bëre nañ ko wéy nañ ko alhamdulillah kenn amu ci jafe-jafe nit ñi ni ñu ñëwee woon yëpp ñibbee nañ noonu kon alhamdulillah la ñuy wax ci li nga xamante ne moom moo di classico bu ñoom baatu wala nga ne Bercy bu ñoom baatu moom lañ ko tuddee ndeysaan li nga xamante ne moom moo nekkoon làmb ji poussière bi premier jour bi tegaloon nañ mbër yi li nga xamante ne moom moo nekkoon ñaari nag poussière bi nag lay ndangaan moom moo ko jël lay bu ndangaan Sokone moom moo ko jël ci kaw Kornoto bu Jiloor Saalum ñu ñëw ci raw gàddu yi ki nga xamante ne moom moo di yaa Xadi bu Ndaayaan moom moo ko jël ci kaw ki nga xamante ne moom moo di ak Baaka Maak bu Munde poids léger yi ñu tegaloon fa mbër yi li nga xamante ne moom moo di 9 bëf ci poids léger yi mu nekkoon poids léger yu bari woon coow bari woon tëkkuwante bari woon ay favori wallaay azim ki nga xamante ne moom moo di Arara bu Sokone moom la ko yàlla mujjee jox ci kaw CFA Bambougar félicitations à Arara du courage à CFA Bambougar ñu ñëw ci poids lourd yi nga xamante ne moom moo di Ñoxor Alliance Diène moom moo ko jël ci kaw ki nga xamante ne moom moo di kii comment dirais-je ci kaw fils de Batlin Ñoxor Alliance Diène moo ko jël ci kaw fils de Batlin mise bi 10 bëf la woon kon donc Ñoxor Alliance Diène am na foofu li nga xamante ne moom moo di 5 bëf ñaar dem finaliste bi ku nekk am na benn finaliste bi nga xamante ne moom moo daan am na fa ñetti nag kon alhamdulillah ci làmb jooju nga xamante ne waay Daga Jawdi ñoom ñoo ko organisé wax dëgg fa yàlla mu nekkoon organisation bu jaar yoon bu ciy gërëm waa Daga Jawdi di gërëm waa ñoom baato yëpp commission bi ñëpp gërëm nañ leen sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax
donc ñu ñëw foofu noonu nag ci benn PV boo xamante ne ci làmb jooju la xewee muy làmb Daga Jawdin ki nga xamante ne moom moo di Ansu Khady ñu ko gën ko xam ci Gandia Fama ci diggante combat am ak Arara bu Sokone mu amoon tuuti wax tuuti polémique bi mooy sax mu amoon foofu noonu ci diggante Gandia Fama ak Arara ñu bëre ba ñu mujjee jox Arara victoire par décision arbitre Gandia Fama nag xam naa ne décision arbitre bi la nanguwul ba tax ñun li ñu gis ci PV bi ne Gandia Fama da doon insulté ki nga xamante ne moom moo di juge bi nga xamante ne moom moo doon juger combat bi muy monsieur Godiène moom la insulté saaga ko ay saaga ndey yu doy waar ba loolu tey moom moo ko indi lii nga xamante ne tey Gandia Fama amande nañ ko li nga xamante ne moom moo di 100 000 francs balaa moo bëreeti dina fay amande 100 000 francs boobu noonu jot nañ PV am sànq ci bëccëg la ñu jot PV am commission bu Toubacouta ñoom ñoo ko amande loolu aj ko balaa moo bëreeti dina fay amande 100 000 francs boobu ñu soog a dindi aj boobu nga xamante ne moom lañ aj Gandia Fama kon donc loolu métti na ñu ngi koy masaw ki nga xamante ne moom moo di Gandia Fama borom Bettenty di wax ne mbër yi nañ gën a góorgóorluwaat parce que lii métti na bëre ba pare ñàkk ñu amande la dara gënu ko métti kon ñu ngi masaw ki nga xamante ne aussi moom moo di Gandia Fama nga xam ne lii dal na ci kawam te semaine bële passé mu ngi daloon ci kaw Arara bu Sokone ñu gis ne fayoon na 100 000 francs pour démarrer waat compétition yi kon dafa mel ni tey li tegu woon Arara tey moom moo tegu ci kaw Gandia Fama mbër yi ak si kampa yi ñu gën a bàyyi xel ci li nga xamante ne ñu ngi koy def ndax lii nii boo xoolee amul benn njëriñ saaga nit ndey ci loo xamante ne tey jii nii loolu weesu na mën a toog saaga ba loolu ñëw kon donc sport dafa laaj fair play sport moom moo baaxoo fair play te nee nañ l'arbitre c'est le maître du terrain tey décision arbitre bi je pense que ne arbitre yi nekkuñ fa woon benn arbitre moo doon arbitré ak ñaari juge yoo xamante ne ñu ngi toogoon di juger ak superviseurs yi nga xamante ne tey ñu ngi toogoon ci table kon donc seen décision moom la ñu appliqué Gandia Fama retourné di insulter arbitre bi di ko menacer de mort ñun li ñu gis ci PV bi la loolu la ñuy wax du ñu sosal kenn ndax soo liiree PV bi loolu moo ci nekk daka insulter saaga ko ndey di ko menacer de mort te loolu délit la kon donc nañ ci gën a bàyyi xel mbëri nañ gën a góorgóorlu dina insister waat di ko wax ci wàllu combine yi aussi nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax wàllu discipline bi nañ ko gën a yokk ñu wàññi violence baaxul ci lenn violence baaxul ci làmb baaxul ci dara kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel kon Gandia Fama ñu ngi lay masawu ci li nga xamante ne tey moo dal ci sa kaw nga bañ ëllëg beneen yoon mu dalaat la Gandia Fama ñëpp xam nañ ne tu es un grand champion te tey champion faaw muy demee nii fii képp ku fi doon champion rek gis nañ ne lu mel ni mënul ñàkk dal sa kaw ci kaw champion lay dal di nga muñ na xam ne yenn yëpp ci kaw champion lay dal ndax doon champion yombul Arara champion la Gandia Fama champion la keneen ak keneen ay champion lañ kon nañu moytu violence nañu moytu wax ju ñaaw aussi voilà ñun moom ñu ngi fi pour ñëpp nekkaluñ fi kenn képp koo xamante ne tey yow yaa aye dinañ wax ci yow tey Gandia Fama moo aye Arara bu Sokone ba liy dalee ci kaw fii lañ toog waxtaanee ko kon Gandia Fama aussi doomu dëkk bi nga doomu ñoom baatu nga sénégalais nga comme ñëpp lii bu dalee sa kaw aussi dinañ la masaw mais terew tamit dinañ la jox ay leçon de morale ñu baal ñu nag ci kàddu yi nga xamante ne tey yëkkati nañ ko fii voilà ñu fàttali leen ne 10 millions yi waroon am Dakar bu Sallou Ngaaru production tey la actuellement lamb ji mu ngi daw 10 millions yi
bu ñu jógee foofu dinañu dem drapeau chef de l'État le 16 ak le 17 fee nga xamante ne moom moo di ca Ziguinchor. ñu bàyyi ci xel drapeau chef de l'État bi ñëw na ba pare donc fii ak ñaari fan ñetti fan dinañu déplacé wu dem fi nga xamante ne moom moo di ca Ziguinchor parce que yéene leen jox li nga xamante ne moom moo fay tukkee ci wàllu chef de l'État bi gars yi ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen ñaanal ñu yokk ñu doole yokk suñuy abonné aussi surtout loolu gars yi gën leen yokk abonné yi dañ gën a yokk abonné yi surtout loolu ndax moom moo ñuy jàppale ci li nga xamante ne moom moo di suñu liggéey ñooy gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina suñu président Mouhamed Sarr borom Silman ak ki nga xamante ne moom moo di vice président Mamad Dialy Senghor di béggee waa 100% Mbouloum TV yëpp nag bàyyiwuñu kenn sama gars yi nekk si diaspora bi yéen ñëpp maa ngi leen di béggee monsieur Longin wala monsieur Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar depuis Sokone dëgg fa yàlla gis nañ ne suñuy émission chaque fois yaa ngi koy topp di commenter buñ fi waxee loo xamante ne waruñu ko wax aussi ngeen jéggal ñu rek buñ fi amee loo xamante ne war nañ ko wax te waxuñu ko tamit ngeen bindal ñu ko ci commentaire yi ak li may wax chaque jour avec discipline ndax toog ci réseaux sociaux di saaga ni amul benn njëriñ làqatu ci réseaux sociaux di saaga sa góoru morom amul benn njëriñ kon sama gaay nañ ko waxtaanee làmb ji suñu yëf la suñu mbir la kon tout droit fi nga xamante ne moom moo di ci arène nationale ñu xool lan moo fay xew aca gaay tout droit maximum de partage